Omar Diagne nekkoon foofee ca présidence ginnaaw ab décret présidentiel 2024 35 59 du 30 décembre 2024 bu tukkee nag ci ki nga xam ne muy njiitu réew mi di le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye limogé nañu ki nga xam ne moo nekk Cheikh Omar Diagne Ndeye. am na solo umul xeer yi information yi donc ñoo ko gisandoo comme ni ñu ko gisee. ñun ak ñëpp ñoo ci bokk yam comme le président Diomaye Diakhar Faye moo yor article L44 bi nga xam ne mooy nommé mooy gomme donc képp koo xamante ni dem na ba sentiratu la ci gouvernement bi wala mu jàpp ni yow mi kat danger public nga ci gouvernement bi wala ci li nga xam ne mooy palais de la république bu ko neexee mu daal di moom mi la nommé woon teg ko ci article 44 mu daal di la gomme nu mu ko neexee donc umul xeer yi loolee nekk ay xibaar yoo xamante ni bañ ci jotee am nañu mu bett am na ñoo xamit bettu leen ñi mu bett nag mooy ñi nga xamante ni dañoo jëloon état foog ni sentiment mooy dox ci état alors que ni état du sentiment mais état yoon ak yoonal waaye liggéey moo la fay bàyyi umul xayri kan mooy Cheikh Omar Diagne mi nga xamante ni daanaka defoon 4 mois de détention moom Cheikh Omar Diagne mi nga xamante ni xeexal na lépp loo xamante ni mooy yoonu dëgg ba amoon sax ab mouvement boo xamante ni mu ngi ko tuddee woon RP donc mu nekkoon loo xamante ni ñëpp dañ ko ci doon jàppale mu nekk ci yoonu dëgg di xeex dëgg ba tax sax ci dëgg googee nga xamante ne moom la doon xeex loolee tax mu daal di demoon ci ab émission boo xamante ni 2 jours avant ki nga xamante ni mooy mooru imam Ndaw mu daal di ci defoon ay révélation am ñu mu jotoon a wax ñu daal di ko ci doon toppee diffusion de fausses nouvelles te loolee nag mu daal di ci tëdd lu toll ci 4 weeru kaso ci 4 weeru kaso yooyu nag mu daal di fattasante ki nga xamante ne mooy le président Diomaye Diakhar Faye ndax moom it daal di nañu woon nemmeeku ci ab poste boo xam ne defoon na ko daal di nañ ko jël moom it yóbbu ko ci Sébikotane te prison moo ñoom ñëpp ñu fa xamante fa donc kuy xeex dëgg la ak kuy xeex dëgg bokk ca kaso ba waaye it ba la leen fa war a génn ñëwee ñoom ñu daal di génn ba ñu génnee nag mu xam ne kii mérité na poste bi nga xamante ne tey jii nii gannaaw compétence yi nga xam ne moom la ñuy tegee nit ci poste waaye tamit mérité na ko ci xeex bi nga xam ne xeexal na ko li nga xamante ne tey jii nii mooy yoonu dëgg bu ñu nee sax xeex ndax boo gisee li may wax toujours ci projet Pastef boo gisee ku ne man xeex naa ci am na ku ca ñàkk sa bakkan donc am na lépp loo def rek am na koo xamante ni def na plus te amaana sax amul poste waaye daanaka mérite bi nga xamante ni moom la amoon moo tax le président Diomaye Diakhar Faye daal di ko tegoon foofee léegi nag umul comme kay ñun ñëpp dañoo am kilifa te suñu kilifa mooy le président Diomaye Diakhar Faye parce que fépp foo dem day am njiit te fi ñu toll nii moom la fi yàlla teg mu nekk njiitum Sénégal fas yéene nañoo jiite waaye fas yéene gouverner li nga xamante ne mooy réew mi donc nag moom Cheikh Omar Diagne kii kilifaam it bokk ci ki nga xamante ne mooy le président ki la tënk ki ma tënk moo tënk ñëpp mooy kilifaam kooku nag dafa génnoon am ay kàddu yoo xamante ne da ko doon yëkkati ay kàddu yoo xamante ne umul xayri yi lu ñu yàgg a xeex la depuis suñu indépendance ak léegi président bu fi toog rek ñu foog ni dinañu ko xeexal te duñu ko xeexal moom le président Diomaye Diakhar Faye nekk un jeune président daal di tenir discours boo xamante ni français ca boppam xam nañu ni ñoom ñoo massacré suñu ay maam waaye ñoom it nangu nañu lim bi nga xamante ni mu ñëw tukkee fii ci Sénégal muy 270 yi nga xamante ni jóge nañ ci Sénégal dem xeexaloon leen waxuma yeneen dëkk yi Sénégal donc laa limité wu demoon nañ xeexaloo leen dem di laaj li nga xamante ne mooy seen àq ak seen yelleef ñu buum leen dugal leen ci poos daal di leen di tëj ñoom ñëpp daal di fàtte histoire bi nag nekk loo xamante ni juddu ma parce que 44 la woon 1944 nekk lu yàgg loolu le président Diomaye di ci dox ay jéego ba lépp sotti ba ñu leen defal ab seen anniversaire keroog yaa ngi koy gis le 1er décembre ñu defal leen seen 80e anniversaire ñëpp kontaan ci le président Diomaye te ni discours boo xamante ni sénégalais yépp conscient nañ dem ci loolu waaye tamit waa biti réew waa France ñoom it ñu nangu lim ba gannaaw nangu lim bi ñu ni ñoom lañu ubbi blanquette jëm ci biir loolee ñu toog ay fan le 21 la amaloon lu ni mel moom Cheikh Omar Diagne dem ci ab télé boo xamante ni Fafa TV lañ koy woowee daal di fa tenir discours bi nga xamante ni nag wax dëgg neex yàlla képp ku ko dégg di nga ni wax dëgg yàlla même bu nekkoon ni dëgg la waru ko wax ñëpp ñoom la loolu la ñuy wax ñu fara ak moom ak ñu farul ak moom ñëpp daal ni Cheikh Omar Diagne du dëgg yëpp la ñuy wax ñii ni ko Cheikh Omar Diagne ba le président waxee ba waa France reconnaître nga waroon na noppi ci mbir mi mais dafa dem traité ñi nga xamante ne mooy suñu ay membres de traître ba sax ay plainte juboon ca ñëpp naan le président Diomaye dina ko dàq dina ko wàccee tey nag le président Diomaye xam ni peut-être ni lii mënut a jëm kër parce que c'est la 2e fois ñu fàttali ko parce que Cheikh Omar njëkkoon na fee génn wax ci laal tarixa jàmbur daal ni suñu kilifa diine yi maanaam daal di wax yoo xam ne ñun sax duñu toog ci télé di ci dikkaat delluwaat di wax ci ab juma muy juma mouridisme bi nga xamante ne ñoom ñoo ko sanc daanaka di wax ni am na ay signes franc-maçonniques yoo xamante ne daf cee nekk loolu it am di ay coow lu bëree bëri umu xayri loo xamante ni
ñu ci bëri toog nañ ci ay plateau défendre ko ni waxeewu ko nii nii la ko waxee léegi nag boo defee benn yoon nit ñi bàyyi mu jàll boo defaatee dañ naan yaa ko tey donc nag lii dafa nekk loo xamante ni kenn mënu koo défendre gisuma kenn koo xamante ni tey jii da ngay défendre li nga xamante ne moom la Cheikh Omar Diagne wax kenn saluéwul li muy wax umul ba ma déggee porte parole bi daal di génn wax comment il s'appelle encore Mohamed Sarré génn wax ni le président na jël ay responsabilités ci laa doog a xam ne nag Oumou Khayri cette fois-ci gëwuma ki nga xamante ne mooy Cheikh Omar Diagne rëcc ci donc lii daal dama jàpp ne ay waxam moo ko yóbbee ñàkk tee làmmiñam moo ko yóbbee waaye ñàkk kilifa da ko yóbbee Oumou Khayri donc lii kenn yónnee ko parce que ak lu ma mënti doon xeexal na li nga xamante ne mooy Sénégal teg ko ci dëgg parce que ci imam Aliou Ndao bi lu mu ci défendre na ko ba tëdd ci kaso défendre na ko ba ñu xañ ko liberté am xañ ko ak yelleefam ba moom sax mu ngi ko doon wax naan gouvernement Macky Sall bi fi nekkoon dañoo nekk ci ab gouvernement boo xamante ne daanaka la loi du plus fort la kenn du sañ a wax kenn du sañ a jëf lépp loo bëgg a wax à début mesure nga cay daal di demee donc loolu yëpp nekkoon xeexam mu nekkoon ci projet bi nekkoon koo xamante nag ku ñu naw la parce que dañoo gis ni ak lu mu metti moment yi nga xamante sénégalais ñu ngi ko doon dund muy moment yu metti Oumou Khayri am na ci ñoo xamante ne jëluñu woon position donc bu ñu gisee koo xam ne dafa jël position si mbir mi dañ koy jàppale waaye tamit dañ koy jël boole ko ci suñu bopp waaye nag boole giñ la boole ci suñu bopp Oumou Khayri bu mu tax ni lu la neex wax lu la neex def parce que keroog toog naa ni la Cheikh Omar ak lu mu mënti doon bu génnee ci télé yi di wax wala mu génn ci rajo yi di wax duñ ko xoolee Cheikh Omar Diagne bi nga xamante ni tey nekkul woon dara mais dañ koy xoolee ki nga xamante ne mooy le président Diomaye di ko xoolee Ousmane Sonko waaye di xoolee Cheikh Omar Diagne suñu drapeau vert jaune ak rouge heure bu génnee loolu lay représenté Oumou Khayri état du ay caaxaan te gis nga parfois dañuy gis nit ñi tamit naan Pastef la bokk ku bokk Pastef boo waxee dañ laa war a défendre fépp déedéet Pastef léegi projet la ñu waxatuñu Pastef te projet bi du waa Pastef doo nga ñoo ko moom c'est pour tous les Sénégalais donc loolu aussi il faut ñu ciy bàyyiwaat xel bu baax a baax état amul sentiment képp koo xam ne yaa nga fa def la nga war a def yaa nga fay toog waaye képp koo xamante ne Oumou Khayri le président Diomaye bu génnee wax wala président ba mu munti doon bu génnee wax nga génn contredire ay waxam Oumou Khayri lépp loo ci góobee rek na nga xam ni yow yaa ko liggéey nga gar ko fan yi ci ginnaaw it Adja Sow ki nga xam ne moo nekk Abdoul Mbaye nekkoon fi ancien premier ministre moom yi tamit génnoon na sax àddu ci li ni mel ndax ma nga doon wax naan réew moo xam ne le président de la République wala sax sa kilifa day wax nga jaar ci ginnaaw def loo xam ne wala nga wax loo xam ne le sens contraire ak li nga xam ne moom la Cheikh Omar Diagne daal di def ndax tey ji xaaroon aussi li nga xam ne moo nekk limogeage am waaw xaar naa ko xaaruma ko parce que Oumou Khayri am na wax yoo xam ne boo ko waxee pour une première mën nañ la baal xam ne accident làmmeñ nga wax nga def comme ni ñu koy defee Oumou Khayri lii Cheikh Omar Diagne wax tey bu ko opposant waxoon tey ñëpp dañuy dal ci kawam ñëpp dañ naan nañ ko dàq ñëpp dañ naan nañ ko limogé donc pourquoi mu nekk Cheikh Omar Diagne am ci ñoo xamante ne dañ ne duñu jël position jëm ci mbir mi parce que lii mu wax ni ay maamu jàmbur la ko wax waaye tamit suñu ay maam la ko wax suñu ay maam yi nga xamante ne dañoo jóge woon fii pour dem xeex yi ba ñu paree nag Oumou Khayri ku xeex ku ne bu la neexee laaj sa payoor nga laaj sa payoor ñu jël la boom la dugal la ci ay fausse tëj la ba pare di la compter lim ba pare yow amuñu woon droit sax célébrer li nga xamante ne mooy seen anniversaire sa kilifa génn wax ba ñëpp d'accord yow yaa ngi woon ci cérémonie ba toog assister discours bi le président Diomaye Diakhar Faye def Macron sax invité woon nañ ko par la suite lañ ni ministre des affaires étrangères moom moo ñu teewal ko fii donc loolu nekk loo xamante ne acte boo xamante ne keroog le 1er décembre ku yëgul woon loolu yëg nga ko Oumou Khayri discours bi le président Diomaye Diakhar Faye tenir ñu ko doon xaar ci suñu ay président yu bëree amaluñ ko moom nag mu ñëw taxaw tenir loolu fas yéene porter combat bi waaye tamit daal di ci jël position ba ñëpp xam ni jël na position français yi xam ni le président Diomaye kaful foowul donc ñoom it ñu daal di accepter te xam ne li ñu leen doon recommander suñu dëgg la ñu nekkoon parce que ñoom ñoo faagaagal suñuy maam léegi yow nga toog ca cérémonie ba bu càcc jotee nga càccu le président bu waxee nga apprécier la nga démartit beneen télé di contrediraat li le président wax Oumou Khayri loolu dafa jekkul rafetul ci Cheikh Omar Diagne jekkul rafetul ci keneen rawatina moom Cheikh Omar Diagne nga xamante ni ca palais la nekk ñu di ko xoolee suñu ay couleur c'est pas joli. ndax mënoon nañoo considérer aussi que ne tamit dem bi mu ñàkk ci pexe la ginnaaw ba nga xamee ne dafa bokk ci li nga xam ne moo nekk moyen juré yooyu présidence ba. bu amee looy xeex buñ la woowee te gëmoo ko doo ca dem man loolu laa gëm. d'accord. bu fekkee ne da ngay dem ca dara te gëmoo ca la ngay dem yaa nga toog ku tàccu nga tàccu ku apprécier nga apprécier te li nga nekk ci sa xol bokkul ak li nekk ci xolu sénégalais yi man je me suis dit que ni boo ca demee da nga nekk naa fekk bu fekkoon ne dafay défendre li nga xamante ne mooy ay conviction waru woon caa teew waaye doo ca teew ba pare le président Diomaye Diakhar Faye tenir discours ba pare nga tourner di wax leneen loo xamante ne tey jii nii amaana même bu nekkee dëgg
dafa rafetul ñu di ko wax. dafa rafetul ñu di ko wax waaye tamit ñu fàttali ñi nga xam ne ñoo nekk internet yu Allô Sénégal wala sax Sénégal gépp ki nga xam ne moo nekk Cheikh Omar Diagne moom nag dafa yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo nekk les tirailleurs sénégalais pour dire que ne ñoom tirailleurs yooyu nga xam ne ils se sont battus pour la liberté des Sénégalais surtout pour le continent africain que ne tirailleurs yooyu ay traître lañ niki loolu nag mu jëloon fi li nga xam ne moo nekk coow lu bëree bëri ñu xaar ana lan la gouvernement bi wala sax lan la état di def ci ki nga xam ne moo nekk Cheikh Omar Diagne loolee nag ñu daal di bind ab décret ngir xam leen ne rek kii di Cheikh Omar Diagne daal di nañ koy limogé waaye nday asu ginnaaw bi ñu ko limogé yi tamit ki nga xam ne moo nekk Pape Thione Dieng moo ko daal di remplacé. waaw na ko remplacer na liggéey waaye tamit mu moytandiku di def erreur yi nga xamante ne Cheikh Omar Diagne def na ko parce que man dama ni mérite la képp ku ñu teg ci sa poste du parparloo du partage gâteau du dara mais buñ la tegee ci sa poste c'est parce que da nga mérite poste bañ la teg Samba Ndiaye mi nga xamante ni nommé woon nañ ko fi récemment ñëpp naan nañu dindi Samba Ndiaye est-ce que le président Diomaye dafa dindi Samba Ndiaye dindiwu ko parce que dafa xam ni fam ko teg mérite noo ko te mën na fa nekk liggéeyal lu jëmale Sénégal kanam waaye umul nañu moytandiku bu ñu lay xoolee benn bët bii ngay décevoir li nga xamante ne mooy sénégalais yi Cheikh Omar lii mu wax quoi qu'on puisse dire dafa neexut a dégg umu xayri nañ waxante dëgg neexut a dégg te ku koy défendre yaa ngi défendre loo xamante ne tey gis nga umul xam lépp wax lépp dafa baaxul rawatina nga am foo xamante ne danga faa toog muy nga nekk palais nee naa la Cheikh Omar Diagne libératul pour nekk Cheikh Omar Diagne boppam déedéet Cheikh Omar heure bu génnee ci télé yi wax naa la ko sànq heure bu ñu ko invité lañ koy xoolee mooy ki nga xamante ne tey président moo ko yónni wala premier ministre moo ko yónni nee naa la suñu ay couleur la ñuy xoolee ki nga xamante ne mooy Cheikh Omar Diagne donc lii mu def nag dina ko jàngal te ñii nekk ci gouvernement bi wala ñii nga xamante ne amoon nañu xalaat bu mel nii daañu jàng ci lii nga xamante ne moom le président Diomaye Diakhar Faye def tey dina am ñu ci génn nag ñoo xam ne tey ay naafekk la ñuy doon umur duñu parce que du neex a gëm am na ci ñoo xam ne dañ leen génn daat ni dañ leen a ku leen wax dëgg ñu génn la ci gouvernement bi ñemewuñu ku leen wax dëgg wala ñuy wax ay yoo xamante ni tey jii nii ay waxu ku daanu ci sareet la mais lii le président Diomaye lii mu def xayri lii moo ko war gis nga état amul sentiment ku mu nekk moom que mu nekk keneen ak keneen bu fekkee dañuy liggéey nañu àndandoo ñu liggéey waaye yow ngay yarwaan di yarwaan nga bokk ci man nga bàyyi ma yarwaan ba pare nga ñëw këpp la ma yarwaan mais jaratul ma la doyee dara ci sama àndandoo jaratul ñuy ànd xayri na dem seetu ji leneen lu mu def nekkaat beneen nit parce que c'est pas la fin du monde quand même mais lii mu ko dal nii moom moo ko yóbbee boppam xam lépp wax lépp baaxul rawatina nga am position boo xamante ni danga faa nekk rawatina man le président Diomaye bu jëlu woon discours keroog fee le 1er décembre man mën naa comprendre Cheikh Omar mu génn wax loolu ñu ne kon léegi histoire bi nañ ko jàngal suñu doom yi une bonne fois pour toutes d'accord mais le président Diomaye dafa tenir discours boo xamante ne français yi sax dañoo nangu mu jaawee traite négrière ak li nga xamante ne moo xewoon ci 1944 Thiaroye 44 yow loo xamante ni génération par génération la dem ba tubaab yi nga xamante ne du ñoom ñoo rayoon suñuy maam seeni ay sëti sëtaat ñoo fi nekk ñoom ñu reconnaître nga waroon a noppi nga waroon boo génnee wax ci leneen lu soxal Sénégal waxoo ci ngay contredire le président mais xayri quoi qu'on puisse dire président mooy kilifa ni mu nekkee sa kilifa nekk sama kilifa noonu la nekkee kilifa Cheikh Omar Diagne noonu la nekkee kilifa sénégalais yépp parce que gis nga nit boo leen ni ànd ku nekk foog am ko jiitu te ki ñu jiital nag mooy le président Diomaye te nit ki doo ko jiital ba pare di ko fakastal li mu defar yépp moom mu bëgg ko yàq xayri kooku dama lay jëlee teg leen ne la te continuer sama liggéey parce que doo salteel sama liggéey parce que li ñu doon commencé wax mooy lan waa Pastef bu ñu waxee dara kenn du leen wax dara léegi opposition bi bu waxee ñu dal ci seen kaw déedéet toogee wuñu fa pour toogaay boobu képp koo xamante ne dangaa wax loo xam ne waroo koo wax daañu toog ci plateau yi wala ñu toog feneen ak feneen ni la nga wax waroo koo wax waaye nag lan lañ dul woon def ni le président dañ ne woon le président na jël ay responsabilités am kese léegi nag président jël na ay responsabilités am dem na ba xam ni mënatul ànd ak Cheikh Omar Diagne ci lii nga xamante ne heure bu génnee wax loxo dar gémmiñ mënatu cee ànd ak moom mu jël ay décision daal di toog léegi nag lii dañu jàpp ni nañu ñëpp jàpp ni lii moo gën xayri si kii lii moo gën waaye tamit est-ce que du nekk leçon pour ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir gouvernement bi parce que Ndeye Astou yaa ngi koy wax tout à l'heure kenn ku ci nekk rek boo xësee ba nekk ci biir gouvernement wala nga am benn poste de responsabilité bi tey ji drapeau Sénégal ngay daal di sol anam boo mën ci nekk wala ci jëf joo mën ci dem yi tamit dañuy considérer rek ne yow mi drapeau Sénégal taxawaayu président de la République nga daal di taxaw ndax du nekk ab leçon boo xam ne dañ koy jàngal ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir gouvernement bi yëpp waaw leçon la bu ñëpp di tirer parce que tey ji nii Cheikh Omar Diagne la mais suba
mën na nekk keneen ku gën a jege le président Diomaye parce que xam nga dañ doon wax naan Cheikh Omar Diagne ba mu nekkee en détention moom ak le président Diomaye ñoo bokkandoo woon fa ñu nekk dañ daan waxtaan ci lu bëree bëri d'ailleurs sax amaana ci la le président Diomaye xamee tuuti ci ay compétence am ci lu ab diir boobu nga xamante ni nekkoon na ko ca kaso ba ñoom ñaar ñu partagé woon te mu xam ci moom lu dëgg gis nga Cheikh Omar lu ko waaye waxal Oumou Khayri waxal ko ne nit ku dëgg la nitu dëggu la nit ku dëggu la parce que da nga koy gis ci ay discours am laataa lii yëpp di xew laataa muy am poste de responsabilité laataa lii yëpp di xew da nga doon déglu Cheikh Omar Diagne nga naw Cheikh Omar Diagne ci dëgguteem gi nga xamante ni dëggu na ko mais umul bu sa kilifa waxee ba pare waratoo cee teg baat waratoo wax boo génnee waxal luy defar rawatina nga bokk ca la nga xamante ni mooy kuréel gi yor kuréel gi gouverner fi mu toll nii ci Sénégal yow à travers yow ñuy jokkar bi le président Diomaye parce que ak lu mu munti doon le président Diomaye moo nekk président bi nga xamante ni moo fi siégé boobu ak léegi kenn taxawul en face ni ko le président Diomaye liggéeyoo wala le président Diomaye wax ko ay mots yoo xamante ni tey jii dañ ko daan dégg ci Macky Sall wala ñu dégg ko ci Abdou Diouf wala ñu dégg ko ci Abdoulaye Wade moom moo fii seul président bu musul dégg loolu léegi nag Cheikh Omar Diagne moo warul woon a nangu moom nekk rideau bi nga xamante ni moom la ñuy fël pour jaar ci moom pour yegse ci le président Diomaye warul woon a nangu loolu ak lu mu mënti doon nit ku am gëm-gëm la parce que xam nañ ko daan nañu déglu ay discours am mais dafa juum léegi nag boo juumee juumaat parce que bale mënoon nañ ko cee wàcce wuñu ko dañ koo may chance bàyyi ko mu dem bien vrai que ni sentiment sax amul ci ay gouvernement mais bii na xamaat ne li mu waxaat nii jar na limoger nag bu fekkee ne jar na limoger en tout cas mu ngi noonu ki nga xam ne moo nekk Pape Thione Dieng mu nekk nit koo xam ne tamit xam-xamam màcc na lool ci wàllum économie moom la ñu daal di remplacer ki nga xam ne moo nekk Cheikh Omar Diagne man parfois damay jaawale sant yi kon nag mu ngi noonu amee internet Allô Sénégal ñu daal di àddu jëm ca beneen ponk ki nga xam ne Barthélémy moo nekk Barthélémy Toye Dias ancien maire bu Dakar recours yi mu dugaloon nag foofee ca mairie bu Dakaru ngir rek daal di delluwaat ca la nga xam ne moo nekk